بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، bokki jullit yi noo ngi dellu si jotaay bi ñu sumboon ci masala mi nga xam ne moom la ñuy tuddee gàmmu, di feetewoo juddu yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. ana lan moo ci attey lislaam. bataaxal bi nga xam ne moom la al cheikh Muhammad ibn Ibrahim rahimahullahu taala bindoon di ci tontu ñi nga xam ne ñoo koy yoonal ak di ko daganal, ak shara gi nga xam ne moom la ko al cheikh Mustafa ibn Muhammad Mabram xafidahullahu taala shara. mu jiitaloon ci shara téere bi ñaari laytaay yu am solo. ba sa jiitu mooy mat ñi nga xam ne ni diine lislaam mat na ko, ak tere gi nga xam ne ni yenente bi sallallahu alayhi wa sallam tere na ko, daan wottuloo nit ci li nga xam ne moom mooy bidaa ak di sos ci diine, ak waxi ñi fi jiitu woon ci saxaaba yi ak ña toppoon ci ñoom ci wottuloo nit ñi di yokk ci diine dara loo xam ne bokk ci woon bu njëkk. loolu moo doon laytaay bu njëkk ba fa muy waxee ne wa hada diin alladi kaana alayhi asxaabu nabiyi sallallahu alayhi wa sallam. diine jooju mu leeral ne diine lislaam nga xam ne dafa mat sëkk, ci diine jooje la ay saxaabaam moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon, ak ña toppoon ci ñoom ci siècle yu tedd yooyee, siècle yu baax yooyee, xarnu yooyee nga xam ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam tagg na leen, laabal leen. ñoom day ci diine jooju lañu ngoyoon, daanuñu nangu benn yoon lenn lu ñu yokk ci diine. dañ daan wottuloo nit ñi li nga xam ne moom mooy bidaa. amul lenn lu ñu sos ba yokk ko ci diine jii, bal li am ba am mooy ne dañ daan taxaw temm ci lépp lu aw nit wala kenn bëgg a yokk ci diine jii di ko fi indi. dañ daan taxaw ci radd ko, delloo ko, leeral nit ñi li nga xam ne moom mooy diine, leeral nit ñi li nga xam ne moom mooy sunna. ñu daldi ñaawal li nga xam ne moom mooy bidaa ak ñooñi bidaa, ak di leen jàjj saa su ne. ba nga xamee ne buntu bi ubbeeku na di buntu bidaa bu ñuy tuddee alqadariya, ñi daan wax ci ndogalu yàlla subhanahu wa taala ak di ko weddi ci jamonoy mujjanteelu saxaaba yi, su mel ni ñoom ibnu umar. saxaaba yi dinañoo taxaw. kadalika bidaa bi ñuy tuddee alxawaarij, ñi nga xam ne ñoom ñooy génn ci njiitu jullit ñi ak di jàmmaarloog ñoom ak di weddiloo nit ñi yàlla subhanahu wa taala ci lu ñu tegul ci dëgg. dañoo jàmmaarloog ñoom ci jamono Ali ibn Abi Talib. bépp bidaa bu mësa sos rek ci ak tënk, gaa yu baax yooyee dañ daan taxaw temm baare ko ci lislaam, weddi ko, ñaawal ko, ba saxaaba yi jóge fi. ña toppoon ci ñoom di taabi'un ya, ña nga xam ne ñoo ngi jàngee ci saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim di attaabi'in, taxawaay woowee lañu taxawe woon kadalik. waaye moom cheikh bi nee na nit ñi nag lu ñuy gën a sori siècle bu njëkk ba, jamono yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, luñ koy gën a sori rek wax yi di gën a bari, sos yi di gën a bari ci diine. nit ñi saa suñu soree li nga xam ne moom mooy xam-xam rek, ak réer moo fay daldi tegu. maanaam xam-xam moom fuñ ko soree rek, fu mu nekkul rek réere fay nekk. te réer mooy li nga xam ne moom mooy yóbbee nit ñi ñu réere sunna, réere njàngalem yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, yóbbee leen ñuy sos nag ci diine ji ay bidaa.
di ko askanalee diine nag di ko tuddee diine fekk bokkul ci diine bokkul benn yoon ci diine buñ sa jógee di ko jëfee di continuer ci loolu loolee mooy li nit ñi di nekkee saa su ne lu ñuy gën a sori jamono yenente bi sallallahu alayhi wa sallam noone la ñuy continuer mu ne nit ñi di dem ba ñu toll ci ay jamono yoo xam ne nee na jamono ju jot bal at mu jot bal nee na weer wu jot sax wala mën nga ne sax bis bu nekk nit ñi sos ay mbir ci diine di ko tuddee diine ak di ko jaamoo yàlla subhanahu wa taala nee na boo koy seet fi nit ki di juddoo ba fi muy faatoo ay mbir yu bari xewal nañ ko ci diine te bokk ci woon ci ay munasabaat maanaam ci ay xew-xew fi nit ki di juddoo ba fi muy génne àdduna ak ci diggante boobu yëpp ay nit xewal nañ ci ay mbir yoo xam ne yu bare la te amul firnde amul cosaan ci diine bu fekkee xam nañ loola ci lañuy daldi tuxoo kon ci ñaareelu laytaay wi nga xam ne moom la jublu woon ci laytaayee ko téere bi te mooy ne waaw bidaa bi di bidaa feetewoo juddug yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak lii ñuy tuddee gàmmu kañ la xew ak kañ la juddu ci diine mu ne bu fekkee kon li jiitu leer na mbooleem ñi nga xam ne ñooy wax ci wàllu histoire di boroom xam-xamu taarix ak xew-xewu jamono yi di historien yi ñoom ñëpp dëppoo nañ ne ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee al ubaydiyin ñuy tuddee seen bopp ñoom al fatimiyin te dina ñëw ci kanam ñu wax ñoom ñooy ñan ñoom ñëpp dëppoo nañ ne ñoom ñoo sos bidaa bii di bidaa gàmm kon ñan ñoo ko sos al ubaydiyun banu ubayd yemuñu ci sos bidaa bii rek di bidaa gàmm waaye ay bidaa yu bari lañu sos dinañ ci lim lenn ci kanam kañ lañ ko sos nag boroom xam-xam yi am nañ ci ak wuute ñii ne nañ ci 4e siècle ñii ne ci 6e siècle comme ñenn ñi niñ koy waxee moom cheikh bi mu ne kon da ngay gis ne kon ma bayna al xaamisa yaani min al rabia ila sadisa ci diggante 4e siècle ba 6e siècle ndax ñii ne nañ ci 4e siècle bi la ñii ne ci 5e bi la ñii ne ci 6e bi donte ne nee na ñu ëpp ci borom xam-xam yi ak ñu ëpp ci historiens yi dañuy wax ne ci 5e siècle bi la wala ci 4e siècle bi lum ci mënti doon yow jullit kon li ngay njëkk a déggee ci lii comme ni ko cheikhu Abdul Muhsin al allaama Abdul Muhsin al Abbad xafidahu llahu taala di waxee ne kon gàmmu saxaaba yi amul woon ci jamono yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam saxaaba yi nekk nañ fi ba jóge fi xamuñu luy gàmmu taabi'uun ya génération bi toppoon ci saxaaba yi nekk nañ fi ba jóge fi gàmmu amul ña toppoon ci ñoom di atbaa'u taabi'in di 2e génération ba nekk nañ fi ba jóge fi xamuñu luy gàmmu kadhalika tabaa'ul atbaa' di 3e génération bi toppoon ci ñooñee ba ci alqarnu thalith xamuñu luy gàmmu loolee historien yëpp dëppoo nañ ci képp kuy wax ci wàllu histoire ak taarix ak mboorum lislaam dëppoo nañ ci ne ñetti siècle jàll na ci lislaam te gàmmu amul kenn xamul luy gàmmu kon wuute bi mi ngi commencé am kon ci 4e siècle ñii ne ci 4e siècle bii la xew ñii ne ci 5e bi ñii ne ci 6e bi dina ñëw kadaalika ci waxi Abu Shama nga xam ne nee na moom ci jamonoom la xew te moom mi ngi doon dund ci
septième siècle bi, waaye comme ni ko cheikh bi waxee fii li gën a siiw si historiens yi quatrième siècle bi la ñuy wax wala cinquième bi. bu ñu delloo si al ubaydiyin yi ñu waxoon léegi, ki ñu tuddee al Muizz ibn Ismail bi mu duggee Caire di al Qahira si atum 362 si gàddaay gi, atum ñetti téeméer ak juróom-benn fukk ak ñaar, te jamono joojee lañ commencé woon ñoom seen état di àtte fii nga xam ne mooy Égypte si lañu sos ñoom ubaydiyuun yooyu noonu ay bidaa yu baree bari comme ni ko boroom xam-xam yi waxee. moom Cheikh Moustapha nee na waaye du comme ni ko ñenn ñi di waxee ne ki nga xam ne mooy saaxibu Irbil di boroom Irbil ne moom moo sos bidaa bi di bidaa gàmmu si 6e siècle. nee na hada laysa bi saxiix, loolee wérul. ñenn ñi dañ koy wax waaye li wér mooy ne moom da koo dundalaat. saaxibu Irbil dafa ñëw nee na dundalaat ko, waaye gën saa taral yokk ci ay mbir yu bari comme ni ko historien bi ñuy tuddee Abu Shama di muhaddis waxee. ndax nee na moom moo ko njëkk a sos, saaxibu Irbil bi moom moo ko njëkk a sos fële sa Iraq. kon sos gi mu ko sos Iraq tekkiwul ne moom moo ko njëkk a sos, moom moo ko tuxal yóbbu ko foofu, yokk ci ay mbir, taraloon ci loolu. waaye fa mu njëkk a sosoo comme ni ñu leen ko waxee mooy ci Bani Ubayd ñi nga xam ne ñu ngi doon àtte Égypte ak goxi sowu jant yi. nee na al-Maqrizi di benn boroom xam-xam, boroom téere bi ñu naan al-Xitat wal Athar, moom moo ko bind. tudd na ay bidaa yu bari yoo xam ne ubaydiyuun yooyu sosoon nañ ko, daan ko feetu ay feet yu bari. moom al-Maqrizi tudd na ay feet yu bari yoo xam ne ñoom ñoo ko sosoon. bokk na sa feet yooyee ayaad al majus wa nasara wa iid al nayruz, feetu ñi nga xam ne ñooy majus jaamukatu sawara yi, ak ay feeti nasaraan yi di chrétien yi, ak li ñu tuddee nayruz ak Ghattaas ak milaad di feetu li nga xam ne moom mooy anniversaire comme ni ngeen ko xamee. yooyu yëpp Banu Ubayd ak yeneen dinañ ci ñëw, dinañ ci limaat yu bari yoo xam ne sosoon nañ ko. bis bu nekk daanaka amoon nañ bidaa bu ñuy def ñoom Banu Ubayd, te loolu nee na di nga ko fekk ci taarix al-Maqrizi bi ñu waxoon léegi, ak yeneen téere ci téere histoire yi, téere mborom lislaam yi di nga ko fekk ci loolu. bal téere yi nga xam ne ñoo doon wax ci mboor gannaaw dundu siècle yi jiitu yi, li commencé ci 4e siècle wàcc. léegi sos giñ ko sos nag ñoom Banu Ubayd, nga xam ne ñoom seen askan comme nuñ ko waxee léegi dañuy askanoo ne ñoom Fatimiyuun lañ, ci njabootu Fatima, njabootu Ali ibn Abi Talib lañu bokk. waaye kii di al-Qaddaax, Banu Ubayd ñi ngi dellu ci kiñ naan Ubayd ibn al-Qaddaax. al-Qaddaax moomi ab jaam la woon ci Jaafar ibn Muhammad, ab jaam la woon ci Jaafar ibn Muhammad. lan moo doon liggéeyam? tusngal la daan liggéey moom al-Qaddaax. ba nga xamee ne foofee sa al-Iraq moom al-Qaddaax sos na fa li nga xam ne moom mooy al-Batiniya ak kuréel la gu réer nga xam ne yàq diine moo leen tax a jóg. ñu tuddee al-Batiniya lépp lu yàlla subhanahu wa taala digle ci alquran dañ koy firee baatin. yàlla bu ne aji Makka
ñu ne yàlla jubluwu si aj bii ngeen di def aj Makka waaye lim si jublu mooy ngeen di dem ci seen sëriñ ya. yàlla bu ne julli ñu ne yàlla jubluwul julli bi ngeen di def waaye nangam ak nangam la si jublu si baatin. yàlla bu ne koor ñu ne yàlla jubluwu si koor gi ngeen di def waaye nangam ak nangam la si jublu si baatin. comme ni ngeen koy déggee tey am na ñu bare tey ci nit ñi dangeen dégg ñu naan baatin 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 te xamuñu dëgg baat boobu ak fa mu jóge ak kuréel bi nga xam ne ñoom ñoo ko indi ci lislaam di albaatiniya di kuréel gu sànku buy ñëw nga xam ne yàq diine moo leen tax a jóg. seen cosaan ña nga jóge ci juif yi comme niñ koy leerale insha allahu taala. kon ba mu sosee kuréel googu nga xam ne mooy albaatiniya moom alqaddaax nga xam ne mooy Ubayd mu ñëw nag boori sowi jant ndax foofee la jóge Irak la jóge daal di ñëw goxi sowu jant yi di Égypte ak ay Maroc ak yi jëm noonu ay dëkki sowu jant yi foofee la woote woo ne moom ci askanu Aqil ibn Abi Talib la bokk. loolee la njëkk a woote woo. gannaaw gi ba mu gisee ne ñi ngi tudde ar-Rafida di chia yi di les chiites ñëw nañ wuy si ko lool gëm pas-pas yi nga xam ne indi na ko ñu dugg si lool ci la woote woo ne moom si doomi Muhammad ibn Ismail ibn Jaafar waxoon nañ leen ne sànq moom ab jaam la. sangam bi nga xam ne moom moo doon Muhammad ibn Jaafar mu daal di woote woone si nasabam la bokk te loolee yàqkat yi bari na luñ koy def ngir bëgg a gën a réeral nit ñi ak am majorité bariwaat na lu ñuy woote woo askan rawatina askan bu leen di delloo ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wala si njabootam. ci la ne kon si moom ci askan woowee la bokk na si ña ko toppoon ñi ñuy tuddee alqaramita di Hamdaan Qirmit nee na borom xam-xam yi nga xam ne seen xam-xam mi ngi màcc wàllu askan noonee lañ koy waxee donte ne borom xam-xam yi nga xam ne seen xam-xam mi ngi màcc ci wàllu làmmiñu arab Qarmit la ñuy wax. ci gàttal al qaramita kon noonee la ñu àndeek ñi nga xam ne ñoom ñooy al ubaydiyin nga xam ne même pas-pas bi la al qaramita ñoom ci baatiniya yi lañu bokk. mooy ñi nga xam ne dañuy wax wàllu baatin ñoom ñoo mës a ñëw ci kaaba gi ña daan aj at moomu ñu rey ci ay junni jël li nga xam ne moom mooy xajarul aswad di pierre noire bi yóbbu ko ay at. ñoom qaramita yi nii nga xam ne ay rafida ak kuréel yu bon yépp lañu dajale al batiniya comme niñ leen ko waxee léegi. moom cheikh bi mu ne bis yi di dem ba nit ñi di sori xam-xam bidaay di gën a fës di gën a bari ñi nga xam ne ñooy ubaydi yuuni daal di yilif li nga xam ne mooy Égypte ak la ko wër comme ni ñu ko waxee ci gox yi sowi jant yi ñu def fa ay njombe ak i mbir yu ñaaw comme ni ñu ko waxee comme ñoom baatin lañu gëm di daganal lépp lu xaraam di def lépp lu yàlla subhanahu wa taala araamal moo xam ci wàllu yàqute la di daganal li nga xam ne moom mooy njaaloo ak mbir yu doya waar ñoom albatiniya ñii nga xam ne ñooy al ubaydiyin ñu bokkoon ci noonu yàlla yi gën a fës ba am na ku taalif ci ñoom téere doon leen jàjj kuñ naan albaqillaani nga xam ne mooy Muhammad ibn Tayyib Abu Bakr albaqillaani nga xam ne ci philosophie achaira yi la bokk bindoon na téere tuddee ko kashful asrar wa hatkal astar la mu jublu woon ci téere mboobee mooy jàjj ñi nga xam ne ñooy bani Ubayd di leen rëdd ci seeni ñaawteef ak mbir yu bon yi ñu indi ci xeet wi
leeral na lu bare bari ci seeni mbir comme ni ko alxaafid ibn kathir rahimahullahu taala waxee mu ne kon moom cheikh bi xeet wii nii xeet wu bon wii wu saay-saay wii di al ubaydiyun di woote woo ak ne ñoom ay fatimiya lañ ne si njabootu Fatima ak Ali lañ bokk te dañuy fen te du dëgg bal ñoo ngi askanoo ci yahud yi lañu jóge ñoom ñoo sos bidaa bii di bidaa gàmm ñoom ñoo ko sos ci lislaam musuñu koo xam lañ sa jublu woon nag mooy yàq lislaam comme na ko seen maam di Abdullah ibn Saba jubloo woon ci ba mu duggee ci lislaam nga xam ne ab juif la woon dafa duggoon ci lislaam ngir yàq ko kadalika nasaraan yi loolu daloon na leen gannaaw ba fi Isa alayhi salaatu wassalaam jógee kiñ naan police bi mu duggee ci diinay christianisme indi fa ay pas-pas yu yàq yoo xam ne Isa alayhi salaatu wassalaam nekkul woon ci loolu yàq diine ko taxoon a jóg loolee moo dal kadalika xeetug lislaam si noonu yàlla yi di si dugg ngir yàq ko comme na ko Abdullah ibn Saba defee woon noonee la ko bani Ubayd di al ubaydiyin defee bi nga xamee ne woote woon nañ ak lislaam ba pare waaye di woote woo ak batiniya di firee aaya yàlla subhanahu wa taala si baatin ak di def lu leen neex di daganal waaye di sos si diine ji lépp lu leen neex si lañ sosee bidaa bi nga xam ne bidaa mooy bidaa gàmmu comme nuñ leen ko waxee seen askan nee na moom cheikh bi Cheikh Moustapha nee na boroom xam-xam yépp si wàllu histoire di historien yi weddi nañ seenu askan ne si Fatima lañu bokk wala si Ali ibn Abi Talib ba mu des ñu tuuti ñoo xam ne dañuy sikki sàkk sax ndax si ñoom lañu bokk si Bani Ubayd ñoom ñoo koy saxal bu dul ñoom historien yépp dañoo weddi ne si njabootu Ali ibn Abi Talib wala kenn ci ay doomam lañu bokk comme ni ko alxaafid ibn al-Jawzi rahimahullahu taala waxee kadalika ibn Khallikan ak Abu Shama ak al-Baqillani mi ñu leen waxoon sànq ak Cheikh al-Islam ibn Taymiya wa ak ndongom ba di ibn al-Qayyim rahimahullahu taala ak ibn Kathir ak ñu baree bari nee na ñoo xam ne bind nañ ci wàllu histoire weddi nañ loolee nga xam ne Bani Ubayd woote woon nañ ko ne ci njabootu Fatima même sax lii dañ koy wax ngir saxal xam-xam waaye supposons même bu fekkoon sax dañoo dem ba am ku bokk ci njabootu yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñëw sos ci diine jii loo xam ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam indiwu ko woon bàyyiwu ko fi woon saxaaba yi nekkuñu ci woon loolee du tax mu nekk ci diine maanaam ñoom saay-saay su bon soosu njort gi ñu njort ne bu ñu woote woo ne ci njabootu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam la ñu bokk dina tax nit ñi jublu ci ñoom ak lépp lu ñuy def rek ñu ne diw la pourtant maanaam nii la sant comme tey niñ koy xamee ak niñ koy déggee ak niñ koy gisee moom moo ko sañ a wax wala moom moo ko sañ a def ndax diw la sant wala ci njabootu diw la bokk wala sëtu yenente bi la sallallahu alayhi wa sallam wala shérif la comme niñ koy waxee loola kontewul ci lislaam mbokki julli si yàlla subhanahu wa taala diineem ji comme niñ ko jiital woon ci laytaay bi njëkk dafa mat sëkk yàlla matal ko lu jiitu yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di fi jóge yenente bi mu fi jógee saxaabaam yu tedd ya ñoom la yenente bi sallallahu alayhi wa sallam joxañ ne nañu ngoy ci seen sunna yenente bi waxul benn yoon bu ma fi jógee képp ku bokk sama njaboot wala képp ku askanoo jëm ci man rek neen ko topp déedéet kon saay-saay su bon si woote woo gi ñuy woote woon ci njaboot yenente bi sallallahu alayhi wasallam lañu bokk na sa la ko waraloon ngir yóbbaale nit ñi ak ñu ne comme ci njaboot yenente bi sallallahu alayhi wasallam lañu bokk nangam ak nangam moo tax cheikh bi di wax fii ne ànd ak ne
seen askan gi ñuy woote woo ne si yenente bi sallallahu alayhi wasallam la ñu bokk wérut, même buñ sa bokkoon du tax sos si diine yii ñu koy nangu ak kum mënti jóge ak si kum mënti jóge gannaaw ba nga xamee ne sax na wér na kenn xamu ko woon si jamono yenente bi sallallahu alayhi wasallam lii di gàmm. Abu Bakr mësta gàmm, jamonoy Amar kenn mësu koo xam, jamonoy saxaaba yi kadalika, jamonoy taabi'uun ya ña toppoon si ñoom ak atbaa'u taabi'iin ña toppoon si ñoom di deuxième génération ba kadalika al a'immatul matbu'in di mboolem njiitu diine yi nga xam ne dañ leen daan topp ak ñi ñu tudd al fuqaha as-sab'a di juróom-ñaari boroom xam-xam yu mag yi nekkoon fii si Madina ñu leen tuddee al fuqaha as-sab'a kadalika mboolem boroom ngir yi di ñeenti ngir yi yi siiw yi si lislaam di ngiru Abu Hanifa ak ngiru Malik ak ngiru Ash-Shafi'i ngiru Ahmad rahimahumullahu taala ñoom ñëpp kenn mësta gàmm kenn mësu koo xam. bal nee na ki ñu tuddee Abu Shama comme ni ñu leen ko waxoon sànq moom saxal na ne lii di gàmmu ña ngi ko sos ci jamonoom te Abu Shama mi ngi faatu gannaaw gannaaw 7e siècle bi mu xaajee 655 jëm côté yooyu maanaam ci 7e siècle bi mu xaajee ci lay doog a faatu te nee na moom lii di gàmmu ñoo ngi ko sos ci jamonoom moom Abu Shama. cheikh bi nee na comme nim la ko waxee ne al-Maqrizi rahimahullahu taala tudd na ay feet yu bare yoo xam ne ñii sosoon nañ ko ci téere bi ñuy tuddee al-Khitab wal Athar ne xulafa Bani Ubayd ñii di seen xalifa yi ak seen buur ya dañoo sosoon ay feet yu bare ci at mi yëpp lu si mel ni ras sana ak li ñu tuddee awwal al aam ak ashura di tamxarit ak mawlid Ali mooy gàmmul ki nga xam ne mooy Ali ibn Abi Talib ak gàmmul Xasan gàmmul ki nga xam ne mooy Xuseyn gàmmul ki nga xam ne mooy Fatima ak gàmmul ki nga xam ne mooy xalifa ba fa daan nekk xalifa bu fa bës a nekk rek dañ ko wutal gàmm ak laylat rajab awwal rajab maanaam bis bi jiitu si guddi ga jiitu si weeru rajab ak rajab bu xaajee ak guddi ga jiitu si Shaabaan di baraxlu ak bu baraxlu xaajee dañ ko daan feetu guddi ga jiitu si weeru koor ak la ñuy tuddee xurrat Ramadan mooy premier jour si weeru koor ak yañ daan def si biir weeru koor ñu ko daan tuddee simaat Ramadan kadalika laylatul xatm si biir weeru koor bu ñu demee ba war a xatma kaamil bi feet la ak lii nga xam ne mooy kori ak tabaski ak la ñuy tuddee al Ghadir ak yu bare yoo xam ne cheikh bi lim na ko fii waaye li nga si gën a bàyyi xel mooy ne yi nga xam ne ay feet la yu nekkoon si yeneeni diine yi dañ koo indi si lislaam lu su mel ni milaad yowmal milaad iidul milaad ak yañ leen waxoon sànq si Nayroz ak feetu yahud yi ñoom Bani Ubayd feet yi yahud yi di feetoo ñu indi ko si lislaam feet yi nasaraan si daan feetoo ñu indi ko si lislaam li yëpp seeni bidaa la yoo xam ne sosoon nañ ko kon ci ngay déggee ne kon du gàmmul yenente bi sallallahu alayhi wasallam rek lañ sosoon waaye ay gàmm yu bari lañu sosoon bokk ci gàmm yooyee gàmm gi ñuy gàmmul yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kon fii la gàmmu jóge kon bu fekkee nee na xam nga lii di nga xam ne kon gàmmu mi ngi jóge ci yeneen diine yu dul lislaam ci christianisme ndax ñoom ñooy feete juddu buñ ne juddug yenente bi sallallahu alayhi wasallam la ñuy feetu anniversaire wu yenente bi sallallahu alayhi wasallam loolee xeetug lislaam xamuñu ko xeetug lislaam xamul di feete woo li nga xam ne moom mooy anniversaire ñan lañ ko xamee ci jan diine lu jóge
ci diiney christianisme ci chrétiens yi la jóge ñoom Bani Ubayd ñoo ko jël tuxal ko dugal ko ci lislaam chrétiens yi ba léegi dañ koy feetoo ak même sax ñu réer ñi ci jullit ñi ñu bare tey dañ koy feetoo ci jullit ñi ak réer waral ko bal nee na dégg na ci aw nit ñuy wax naan waaw naka la nasaraan yi di màggalee seenu yenente di màggal seenu juddu yenente te ñun jullit yi ñun ñoo gën a yey ci màggal sunu yenente màggal ak juddam nee na ñenn ñu réer ñi dañuy wax lool te lañ leen tontu mooy la waral ne ñun dañu màggal juddug sunu yenente sallallahu alayhi wa sallam ak di ko feetewoo mooy ne ñun dañuy topp sunu yenente sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nag moom moo ñu tere li nga xam ne moom mooy bidaa ak di sos ci diine moo ñu ci jàjj leeral li nga xam ne mooy ne ak réer la liñ ñu digal mooy topp téere borom bi subhanahu wa taala ak sunnaam ci yoonu as-salaf as-salih ki wax lii dafa leeral ne moom ku réer la ku ñàkk xam la xamul diineem ndax bu xamoon diineem sa dëgg wax ju mel nii du ko wax di topp nasaraan si di feetoo li nga xam ne moom mooy al milaad ana gan réer moom moo gën a ana gan cànkute ak réer moo raw lii moom nag nee na lim jublu woon ci leeral histoire gàmmu ak fa mu jóge ak bañ a indi texte yi tënk moo ko waral moom Cheikh Moustapha ndax boo delloo ci téere yi nee na danga ko fa fekk mu leer naññ borom xam-xam yi bind ko ci taarix Bani Ubayd ci téere histoire yu bare bari ak sos yi nga xam ne sos nañ ko lii nga xam ne moom mooy gàmmu gi ak ña leen sa topp imma réer waral ko ñu bari ci nit ñi topp leen ci loolu la ko waral imma réer la réere seen diine ñenn ñi dëppoo gi mu dëppoo ak seenu bakkan topp seen bakkan moo ko waral su mel ni suufiyanke yi jël bidaa boobu daal di koy siiwal daal di koy tasaare donte ne ñoom suufiyanke yi ñoom ci seen jëmmi bopp bidaa bii di bidaa gàmmu seen mag ña xamuñu ko woon ña jiitu woon suufiyanke yi jiitu woon ci xuruun ya njëkk ya gannaaw maanaam avant 4e siècle amul kenn ku ci xamoon gàmmu comme ni ñu ko waxee woon waaye ñoom suufiyanke yu mujj yi ñoom ñoo dolli ci seen ak réer dolli ci seeni bidaa bii di bidaa ak gàmmu ñoom nag ñu dolli ci ay mbir yu bare bari yoo xam ne la ko waral comme ni ngeen ko xamee ak ni mu ko junjee fii mooy seeni bànneexu bakkan ak seeni bëgg-bëgg ak dajale ci alal bal yamuñu ci gàmmul yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mujj nañ di gàmmul ay waliyu ak ay qabru ak di ko feetoo kenn ku nekk ñu wutal la ab bis ne bis bi lañuy defal diw bis bi lañuy defal diw bis bi lañuy defal diw ba ila axiri kon nee na ala kulli xaal doy na sëkk rek ngir jàjj ak delloo bidaa bii nii ne yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam musu koo def moom ak saxaabaam amul kenn ku ko ci mës a def boroom xam-xam yu mag ya jiitu woon fii ci lislaam di al aimma ci siècle yu tedd yooye comme ni ñu ko waxee woon yenente bi sallallahu alayhi wa sallam laabal leen tagg leen musuñu koo def te ñoom lañ ñu digal ne nañ leen topp kon lii rek doy na sëkk ci ne bidaa bu ñaaw la lu ñu war a bàyyi la rawatina nag boo sa dollee nga xam bidaa bi fa mu jóge xam ne ci nooni lislaam yi la jóge indi ko ci lislaam ngir yàq lislaam loolee dafa doy sëkk rek ngir xam ne lu ñaaw la lu ñu war a bàyyi la lu ñu war a wattu la lu ñu war a wattuloo nit ñi la kadalika moom cheikh bi nee na dañuy yem foofu ba ci jotaay bii di ñëw insha allahu taala ñu daal di dugg nag ci téere bi nga xam ne mooy xukmul mawlid bu al cheikh Muhammad ibn Ibrahim al cheikh rahimahullahu taala wallahu taala a'lam
wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.